laa taxlu fi diinikum gayra alxaq wala tattabicu ahwaa qawmin qad dallu min qablu wa adallu kathiran wa dallu an sawaa sabil. bu leen teengal ci seen diine di yëkkati ay nit parce que ñoom dañuy jàpp ne ab yonent wala kuy wax ci diine daal waratu la nekk nitu ordinaire. gis nga ñu ne yonent yi in antum illa basarun misluna ñi doon saboté yonent yi ne leen yéen nit doom ngeen comme noonu. yonent yi ne leen in nahnu illa basarun mislukum gis nga liñ leen wax lañ leen tontu nit dong ngeen ñu ne ko nit dong lañ gis nga nit dong lañ. te moo tax fi mu ne ñiy wax ne ay sëriñ si ak ay nit lañu rek ay citoyen lañu rek ñu ne loolu kon loolu aw xas la te yonent yi biñ ne leen nit dong ngeen dañ ne nit dong lañ. in antum illa basarun misluna ñu ne in nahnu illa basarun mislukum soo demee surat Ibrahima da nga ko fekk nun nit dong lañ waaye nag walakinna allaha nag yamunnu ala man yashaa'u min ibadi nit lañ comme yéen nag waaye nag yàlla mooy baaxe ku ko soob moo nu baaxee jaarale ci noonu yonent gi waaye nag wa maa kaana lana an natiyakum bi sultaanin illa bi isnillah sañu ñu leen a wax lenn nag lu dul ci ndigalul yàlla dañ koy teg duñ ne yonent lañ rek jëfandikoo suñuy pouvoir bëgg leen a def loo xam ne suñu bànneex lañ leen ko def déedéet sañu ñu lenn lu dul luñ leen di wax ci ndigalul yàlla lañ koy teg wa ala allahi falyatawakkalil mu'minun kon ëppal ci ay nit ba weesale leen waaye loola itam nag ñañ cay ëppal ci ñoom ñoo ko mën a corriger boo gisee yonente bi sallallahu alayhi wasallam xul yi mu koy wax neel nangam loolu kilifa diine gu ne ci lislaam waroon ngaa jàkkaarloog sa mbooloo wax leen xul yooyu yonente bi wax nga wax ko daal sa mbooloo ne gis ngeen laa amliku li nafsi naf'an wala darra mënumaa jëriñ sama bopp mënuma koo lor wax ko say taalibe waaw wala a'lamul xayba xaw ma luy xew suba fa ngeen nekk xaw ma lu xew de waaw su ma ko xamoon tey du ma leen soxlaal dara kon da ngeen di ñëw man ma yor magasin yu fees di leen jox kon lastaksartu min al xayr qul laa aqulu lakum indi xasaa'inullah nee leen yoruma denc yàlla yi yàlla dencam bi xaw ma sax fu mu ne wala a'lamul xayba xaw ma luy xew ëllëg du ma malaaka damay lekk di naan di feebar lu nekk di ma dal leeral xul yooyu mu wax yonent bi ku jiite mbooloo boo bañee ñu teg la foo nekkut da nga leen koy wax boo gisee yonente bi balay gis nga nit rek lañ ko jàppe waaw jaanib insaani bi côté nite gi nit la daf ko daan leeral amul dara lu muy nëbb amul wàccu nite gi amul dara bés ba ñul ñu fekk ko muy lekk même dem ca wana wa sax day ànd ak nit léeg-léeg mu ngàbbal ko sat la mu dem ci wana wi di kat nëbb ko am na ñoo xam ne kenn bëggul ñu teg sa bët ci ne sax boo doon dafa dem ci wana wi kenn ñemewu ko wax sëñ baa ngi ci duus bi kooku ñu dugg ci duus loolu la loolu mais yooyu da koy wane wetu nite gi da ngay wane wetu nite gi mooy tax du ñu ëppal ci yow mais sooy côté mystique bi rek nga leen di wan côté baatin gi rek mais mel na doo nit côté nite bi da nga koy dëbb bëggoo ko la gis ngay lekk bëggoo ko la gis ngay nelaw bëggoo ko la gis ngay dugg ci wanag sa soxna sax kenn ñemewul na jabari sëñ bi wala yooyu loo ca wax ñu ne mel na sëñ bi sax amul jabar boobu lépp rek bëgg a doon bat loolu mooy tax nag ña gàtt xel nag di la weesale ak nite waaye yonent bi bu ñu ko bëggaan puus ci loolu moo koy delloosi mooy delloosi boppam qul innama ana basarun mislukum yuuxaa ilayya waaye annama ilahukum ilahun wahid man nit la comme yéen dañ may wax yu nag waaye taxul ma laal ci ngóor gi dara buur bi moom benn la fastaqimu ilayhi jëm leen ci moom fastaqimu ilayhi wastaghfiru loolu kon mooy tax doomu aadama mën a mucc ci pas-pasu bokkaale boobu